ma di way texeña kon bu la yàlla ñoree ku yàlla ñorut du la ñor bu la yàlla ñoree ku yàlla ñor moo tax buñ bëggee yàlla mu dëggu ki suñ xol yi bu nexee ki sa xol waroo noonoo benn julit waaye nga ne damaa bëgg yàlla sa premier noon di sab julit gëmoo yàlla ndax léeg-léeg am na ki ñoo xam ne soo baaxee ta fi ñu bëggoween nga baaxee baaxee hoo fa ngi def la noon am na ñoo xam ne soo ne nitu tariqa laa te ñoom gëmuñ tariqa ngi def la noon am na ñoo xam ne suñ ne man dee tariqa dunduma ko ñoom tamit kay dund tariqa seen noon la kon loola lépp baax yoon yi jëm ci yàlla dafa bëri moo ëpp noy yi mbindee fi fu ca waay jaar na nga ko gërëm te yow sa bopp tal la bala ngaa tal keneen kon nañ bàyyi di noonoo xante ci tariqa amut njariñ nañ bàyyi ci noonoo xante ci ñàkk tariqa amut njariñ ab julit jël moromam julitam jël jaasi di ko rey loola xam nga ne ana njulit kon yow loola waxi caaxaan la nañ ciy bàyyi xel waaye bu la yàlla ñoree nag ku yàlla ñorut day nekk sa noon moom moo tax yàlla ne nañ wax ne rabbana ixfir lana wali ixwanna li sabaquna bil iman gis nga de bañ julit dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag moo tax gars yi di ko ñaan yàlla ne ko yow yàlla ñu ngi lay ñaan yàlla boo def mbañal ci suñ xol ñeexal ab julit bàkkaar bi gën a garaaw wala tajaal fi qulubina ghillan li gën a amanu kon booy bañ bañal xéeféer yi bañal ñi bañ yàlla bañal ñi bañ yonantu bi waaye ku bëgg yàlla bëgg yonantu bi nga bañ ko ngir say intérêt foo koy teg loolu tamit musiba la ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.